ñu ngi leen di nuyu di leen sant ba léegi ñu ngi ci centre Mame Cheikh Mbaye ci Tambacounda ngir fekkee élection bi nga xam ne dañuy soppi lii di bureau regroupement régional chauffeur transporteur yi nekk ci Tambacounda. waxoon nañ leen ko ci suba dafa am ñetti candidat Pape Niang muy candidat à sa propre succession moo fi nekkoon président depuis 2010 am na ku ñu wax El Hadj Mar am na keneen ku ñuy wax Mamadou Diallo ñu gën ko xam ci BT. fi mu ne nii nag tendance yi mi ngi wane ni ci ñetti bureau yi nga xam ne dépouillé nañ ko ba pare kii di Pape Niang président sortant moo jël raw gàddu gi waaye lépp dañuy jàpp rek ay tendance provisoire la en attendant ñuy waxtaan ak kii di Alioune Badara Mbengue nga nekk préfet bu département bu Tambacounda ñoom ñëpp ñu ngi ci biir lycée Mame Cheikh Mbaye ndaxte mooy unique centre de vote bi nga xam ne moom la ñu def mu am 5 bureaux yoo xam ne ñu ngi fii ngir nag xëccoo ngir nekk président regroupement régional chauffeur transporteur ci Tambacounda. bu fekkente ni am na ñoo xam ne ñu ngi doon jooy lépp lu jëm ci wàllu transfert d'électeurs ak lu jëm ci wàllu organisation scrutin bi daanaka loolu lépp fi mu ne nii naa ngi faaw na li fi des mooy ñu ngi def dépouillement bi di xool ana fan la wànnent di mujjeek ay gëtam ndax président Pape Niang dafay wéy di toog fi nga xam ne moom mooy ci gàngunaayal président regroupement dawalkatu daamaru tukki yi wala boog day am keneen ku jël raw gàddu gi loolu li ci kanam raw li gët waaye li am ba des mooy ñu ngi fii di wéy di topp xibaar yi di xool ana fan lay mujjee kan moo nar a doon président regroupement régional chauffeur transporteur fii ci Tambacounda.